ay yooni texe muy yooni texe yoo xam ne defalu ko benn jaam defalu ko yenn jaam yu dul xeetu Seydina Muhammad noo ngi koy sant moom yàlla noo ngi koy sant cantu làmmiñ te di ko sant cantu xol noo ngi tuub sunuy bàkkaar di jëm ci moom te di ko jéggalu tey sukkandiku ci njéggalam ak ndimbalam waaye ñoo ngi wàkkirlu ci moom di jël sunuy mbir yëpp di ko jébbal moom mi nga xam ne mooy buur bi nga xam ne moom rek moo doy ñu jébbal ko ay mbir yàlla na julli ak sëlmal nekk ci yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne mbooleem li yàlla bind mooy ki ci gën yàlla bindul benn jaam bu mel ni moom yàlla na julli ak sëlmal nekk ci moom moo ki ñooñam ak saxaabaam yi nga xam ne suñ borom gënal na leen ci mbooleem xeet yu ngëneel loo xam ne kenn du leen ci fekk mbokk yi li ñuy jiital ci kàddu yi mooy xanaa jéggalu ci jataay bu yàgg bi rek ndax wax dëgg yàlla du sunu sago bi midi di jot fekk nañu waaj ba jekk nga xam ne la ñu waroon a jël si bu ñëwoon dañuy daal di jóg waaye bi ñu ma woowee ne ma oto bi daa am ngànt wutal lu la indi dama daal di woo ki ma war a indi wax ko ne ko nag fexeel ba midi fekk la ci kër gi toog naa ba midi 30 weesu mënu ma koo gis saa su ma ko woowee mu ne maa ngi ñëw ba dama mujj génn dem ci tëli ba wut lu ma indi te ko xam keere ak nawet yoon wi doo am fenn foo jaar ñu ngi jéggalu jataay bu baax ak yàggaay bi doonul benn yoon suñu sago suñu waxtaanu tey nag dañu koy sof ci suñu waxtaanu àjjuma ji ñu génn ñu ngi doon waxtaane xew-xew yi nga xam ne danay xew ci biir néegi sëy yi mbokk yi lii ñuy waxtaane nag nañu xam ne waxtaane ko moo waxtaane judd ñooyam moo waxtaane aj makka ñooyam moo waxtaane asaka ñooyam moo waxtaane jokk ak mbokk ñooyam ndax yàlla bi mu bindee ay jaamam indi leen ci ko suuf jaam ñi daf leen a bind ngir ñu war a tabax société bi te mbokk yi mbaa xam ngeen ne ab société aw góor kese mënuñ ko tabax mbokk yi ab société aw jigéenu kese mënuñ ko tabax aw jigéen aku góor ñooy ànd ci kaw suuf tabax société moo tax suñu borom nee na wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tadhakkarun lépp lu ma bind rek nee na paire laa ci bind muy góor ak jigéen ñu ngi daane woon sunu kàddu keroog aljuma ci yëg wax xewet wi nga xam ne nit ñi dañ koo am di wax ne jigéen ñi ak góor ñi ñoo yem kàddu ci biir kër gi ñoo yem xàq ci biir kër gi góor amul sañ-sañ ci biir këram amul kàddu ci biir këram moo jigéen gi ñoo ko war a séddoo lépp lu mu bëgg loo xam ne jigéen ci àndu ci wërta am lépp lu mu bañ ci kër gi bu ci jigéen ci àndee dañoo war a waxtaane ba déggoo déedéet l'islam tëraliwut noonu te it nag ñun ay jullit lañ te li ñu war a bàyyi xel mooy nañu xool société yi nga xam ne l'islam contrôlé wu leen jafe-jafe yi ñu am ci seen li ñuy tuddee la vie sociale boo demoon tey jii ci occidentaux yi nga xam ne boo demee ci kër dañ naan kër gi góor gi ak jigéen ji ñoo ci bokk kàddu léeg-léeg sax jigéen ji mooy ëpp kàddu ci kër gi fi mu ne tey jii boo demee ci ñoom li ëpp ci seen tribunal yi mbiri sëy lañ fay lijjanti maanaam bu ñu fa indi woon téeméeri dossier juróom-ñett fukk yëpp ci ay sëy lay jëm lu ko waral mooy dañoo dem ba yëg ne góor ñi amatuñ kàddu ci seen biir kër ñoom ñi nga xam ne l'islam yilifu leen muy occidentaux yi ci ñoom ngay gise koo xam ne day yor kër fay kër gi ba mu mat ngay joxe njël ci biir kër gi yilif njaboot gi nga xëy sa soxna tàppaas la yóbbu la tribunal ñu daal ne nañ def séparation du corps mooy yow ku góor ki dama nga wuti foo nekk bàyyi ko jigéen ki te kër gi kat yaa ko jëndoon ñu ne la yow ku góor ki génnal kër gi bàyyee ko ku jigéen ki mu nekk fi ba tribunal lijjanti seen i mbir te léeg-léeg kat bu tribunal lijjantee seen i mbir ba noppi danaan ko góor ki dama nga wuti foo nekk te kër gi nga bàyyee ko ku jigéen ki ndax ginnaaw am ngeen ni doom te doom yi buñ demee ak seen yaay duñu am fépp fuñ jëm
yow ko góor ki bàyyeel ko jigéen ki kër gi mu moom ko nga dem wuti foo dëkk ku jigéen ki moom dëkk ak gone yi ci biir kër gi. boole ceeg nag dañ naan la lépp loolu liggéey bu weer wi dee xaaj ko ci digg bi nga jël benn xaaj bi jox ko jigéen ki su ko defee moom mu dem wutiwaat beneen borom kër fat ci kër gi. moo tax tubaab bi da ngay gis danañu àtte ñaar ci tribunal bi ba noppi kenn ka dem wut pistolet bett jigéen gi ci biir kër gi rey ko rey xale yi daal di rey boppam teg ci. parce que teg nañ ko coono boo xam ne attanutu ko mënatu ko dund ndax jël sa kër di ko fay banque bi dala ko dagg ci say salaire ba kër gi mat sëkk benn jigéen boo xam ne da ngeen a dox dajee nga bëgg ko takk ko indi ko ci kër gi mu def ay man-man ba nangu kër gi ci say loxo wutaat beneen góor indiwaat ci kër gi yow nga door a dem wuti foo nekk. moo tax ñu bari ci ñoom da ngay gis koo xam ne day ñëw ci kër gi rey jigéen ji rey xale yi rey boppam wala mu rey jigéen ji ba noppi rey boppam. loola ana lu koy waral mooy jigéen wërta amee kilifteef ci biir kër mbokk yi. jigéen dañ ko war a yilif suñu borom nee na ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa góor ñi ñoo war a yor kilifteef yi ci kër gi bi ma fadala ba'dahum ala ba'd dépense bi koddaay li paj mi ak soxlay kër gi ku góor kee ko war a yor ku jigéen ko yor topp kër gi. mbokk yi yonent yàlla muhammad ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Qataada nee na rasulullahi def na benn xutba ci Minan mooy fi ñuy wax Muna nee na keroog dafa wax ne ayyuha nnaasu inna lakum ala nisaikum xaqa nee na yéen góor ñi da ngeen a am ay xaq ci seeni soxna wa inna lahunna alaykum xaqan góor ñi it jigéen ñi it am ay xaq ci yéen jigéen ñi góor ñi dañoo am ay xaq ci jigéen ñi am ay xaq ci góor ñi. mu daan ne wa inna min xaqikum alayhinna an yaxfadna farashakum mu ne dafa bokk ci seeni xaq ci yéen góor ñi seeni xaq yi nga xam ne jigéen ñee leen ko yoreel mooy ñu wattul leen seeni lal mooy ku góor ki bu fekkee ne xëy na dem liggéeyi buy ñëw ci kër gi na fekk jigéen ji teertoo ko teeru boo xam ne bu ñëwee mboolem lu ko mosoon a dal ca àll ba ci ay coona ak ay jafe-jafe bu ñëwee ci kër gi dana fa fekk soxna su mat soxna su fees dell palaasam soo xam ne dana ko teeru ci kër gi teeru woon woo xam ne soxna sa dana ko mët sëkk ab daluwaay ba bu ñëwee mboolem lu ko daloon ca àll ba bu ñëwee dana ko fàtte. boobu mooy bi ci njëkk mu ne ba ci topp mooy wala ya'danna fi buyutikum li ahadin takrahunahu jigéen ji bu mu dugal ci biir kër gi jenn jëmm joo xam ne borom kër ga bëggul mu dugg ci biir kër gi loolu ci xàq yi nga xam ne jigéen daf ko amee góor ci la bokk. jigéen ji war naa sàmm kër gi ba bu fa genn góor dugg boo xam ne borom këram bëggul mu dugg ci biir kër gi. mbokk yi jigéen dañ koo sant mu sàmm ab tànkam ba noppi sàmm boppam waaye sàmm kër gi boo koo xam ne waru fee dugg wala borom këram bëggul mu di ko fréquenté mu bañ fa ñëw ba ci mbooleem jigéen ñi nga xam ne yéen a bokk di sëy ci koñ bi sax jëpp jigéen joo xam ne sa borom kër bëggul muy ñëw ci biir kër gi di la fréquenté waru faa ñëw ndax mbokk yi bari na kër yu yëngu yoo xam ne màggati yor yooyu ñooy ñëw di yëngal kër gi. parce que koo xam ne sëy na ba baaral sëyatul bu yor jotee mu teg ak kolam ci baatam dugg ca biir kër ga ñëw fekk la nga nekk ak sa wujj mbaa nga nekk ak sa borom kër mu ñëw naan la sa wujj wi nii sa wujj wi naa bu demee nga daal di tàmbali di sajjal xef sa wujj waaw mi nga am wala boog mu ñëw ne la sa goro bi nii sa goro bi naa nga daal di tàmm di sajjal xef sa goro wala mu ñëw wax la ci sa borom kër loo xam ne xamoo ko woon sa borom kër ñëw nga daal di tàmbali di ko sajjal ay xef moo tax jigéen wërta may kenn ci biir këram koo xam ne borom këram gërëmut muy ñëw ci biir kër bi ci des it bokk na ci ay xew-xew yoo xam ne mi ngi faral di am ci jamono ji loolu it lu mat a moytu la loola ñu ëpp ci suñ mbokki góor yi dañ koy dénk mbokk yi jigéen joo xam ne day sëy ci biir kër borom këram doon sa xarit waxtu woo xamee ne borom kër gi nekku fi boo ñëwee di ko seet si ñu ne la dafa génn yemal ca ëtt ba maa nga yem ca saal ba sax bu fekkee ne yaa ngi moom dong yéen a fay wéet jaaruwut toogal ci ëtt ba bu sa dem jotee nga dem waaye ñëw ne da ngay seet si sab xarit soxnaam ne la nekku fa nga daal di jàll ca néeg
dooyem jàll ca néeg ba sax waaye daal dem na gàll tëdd ci ab lalam jaaruwut de lu ngeen xaritoo bu la neexee nga ne sama xarit la benn bakkanam waaye waxtu waxee ne ñëw nga ci kër gi di ko seet si fekkoo ko fa bul wéet ak soxnaam ci biirum néeg bul wéet ak soxnaam ci biir néeg soxna jàmbur la borom këram nekku fi bu fekkee ne borom këram a nga fa nag nga xam ne yaa ngi moom yéen a bokk tëdd ca néeg ba ngay ñibbi mu gunge la ba nga dem mu dellu ca biir këram kooku ayul waaye nag ñëw ne damay seet si diw ñu ne la nekku fi soxnaam ne la jàll si ci néeg bi nekku déedéet jox ma fu ma toog teyam ci ëtt ba waaye dem na gàll ci biir kër ci biir ca kawlal ba boole ceeg naan ko an sa waay de moom yow léegi dangaa mel nangam dangaa mel nii ci soxna jàmbur nga wéyee nga bëgg koo teg ci sama xarit la yàgg nañ sax fi mu ne ci biir kër yi da ngay gis koo xam ne day jàpp ne soxna si xaritam sañ naa bëri ak moom bëri sax soxna si xarit parce que jàpp nga ne sab xarit la déedéet ku góor ki mooy sab xarit waaye jigéen ji ab jàmbur la ci yow sañoo kaf ak moom kaf yu xuuse sañoo bëreeg moom sañoo laalanteeg moom loxo sañoo ko def dara mbokk yi loolu ñu xam ne mi ngi xew ci biir kër yi bi ci topp it mooy wala yatina bi fahishatin mubayyina jigéen ji na yem ci borom këram boom génn mukk te mi ngi faral di am ci penc yi sa borom kër jox la dépense boo demee ca marché ba dépense bi seetal la nga ci mën a jënd nga jënd ko ci waaye fekk boromu bitig muy jaay nga ne ko sama càmmiñ dooma may ci nàngam lee bu la mayee boo ëllëgee boo ñëwaatee ñaanaat ko mu daal lay wax baati caaxaan waaw boo ñëwee ñaan ko bu la sa borom kër joxee lam la jox seetal la nga ca mën a am nga wut ko yóbbu ca kër ga defar ko waaye ñëw ne ko sama càmmiñ may ma ci nàngam ci mu daal di dagg jox la boo liggéey nga ñëw ne ko may ma nàngam mu daal di dagg jox la bu ñettee mu daal di commencé di la wax baati caaxaan moo tax tey ji mbokk yi sëy yu baree bari mi ngi yàqu te fekk ne jigéen juy sëy ba noppi di wut xarit bu dul borom këram moo tax jigéen juy sëy mbokk yi du am benn xarit bu dul borom këram ki nga nekkal ci koñ bi muy sa moromum jigéen sax di sëy bu la dul wax ju baax ci sa biir néegu sëy xamal ne du xarit sa mbokk lum la jege bu la dul wax lu lay booleeg sa borom kër du xarit bàyyi ko mbokk yi jigéen juy sëy benn xarit dong la war a am ci biir këram muy borom këram keneen kul borom këram wërta xaritoog moom ginnaaw jataay bi dafa yàgg ñu daaneel sunu kàddu rek ci benn baat muy sëy yu bari yi nga xam ne mi ngi tas ci pénc bi dafa bokk ci ñaari yëf yoo xam ne daf koy waral benn bi mooy jigéen joo xam ne wala boog góor goo xam ne dafa mat a takk soxna man boppam dal na seveet génn ci biir kër yi waajuram dem luy ab appartement nekk fa moom dong ñaari ndaw yoo xam ne ay gone lañ amaguñ expérience su sëy bu ñu takkee ay soxna dañoo war a nekk ci biir seen loxoy waajur seen waajur yi nga xam ne sëy nañ ba xëy doon mag abi goro ñoom am nañ expérience su sëy xam nañ jigéen ji li mu war a def xam nañ ko góor ki li mu war a def su ko defee ku góor ki ak ku jigéen ki saa su ñol doxee ci seen diggante waajur yi daal di mën a taxaw intervenir mën nañoo xas ku góor ki sax dal ci kawam ne ko kenn du yore nii jigéen ku ko yor da ngaa war a am comportement sàngam da ngaa war a muñ da ngaa war a mel nii da ngaa war a mel naa su ko defee tempérament daal di wàcc ñu daal di wéete ko jigéen ki ne ko kuy sëy ni nga war a mel ak sa borom kër nii nga war a def ak moom nii nga war a doxee ak moom jigéen juy sëy bu bëggee barke mbaa bu bëggee njaboot gu baax du sëy nii su ko defee tempérament wàcc waaye ñaari gone yoo xam ne yow da ngaa jàng ba noppi am say diplôme am sa liggéey daal di luyee sa appartement takk soxna yóbbu fa bàyyi sa ndey bàyyi sa baay ñaari fan ñett yu ne ngeen jàppante moo tax tey jii boo demee ci tribunaux yi loola ngay fekk ñu di ko fi àtte xeex ak xuloo rek ci biir appartement yi ndax koo xam ne fanweeri at la am ku góor ki ku jigéen ki am ñaar fukki at ak juróom nga boole leen ci benn appartement duñ jóg ci problème ndax kenn ci ñoom ñaar amu ci expérience su sëy su ko defee ngeen di xuloo di xeex di jàppante bu yàggee mu ne la mënatuñoo nekk nga wàcc ko mu dem nga dem wuti waat keneen bu njëkk da nga daa gis koo xam ne day am soxna
nekk ak moom ci biir këram ba am ak moom njaboot dem takkaat beneen soxna muy ab ñaareelam mu nekk moom ci biir ay waajuram ci biir kër waajuram. góor daana dem ba am ñaari soxna te ci biir kër waajuram la nekk. kooku bis bu beroo dana ko fekk mu am expérience su sëy am na ci nangami at xam na ni ñu war a yore jigéen dikkale yi nga xam ne jigéen ji léeg-léegi mu dikkale ko ak façon yi nga xam ne jigéen ji daf koy façonné moom dana ko xam ba saa su jigéen ji ñëwee indi aw melo dana xam ni mu koy tenir rek ba melo yi dañ ci moom. su ko defee bu boobaa boo beroo da ngay xam ni nga yore sa kër waaye daal di takk soxna tey boo léegi nga daal di wut appartement ca lu bari ci ñu koy waral nag mooy jigéen ñi. jigéen joo xam ne da nga koy takk indi ko ci sa biir kër waajur mu ne ma mënumaa nekk ak sa yaay ndax dafa naqari dara waaye góor gu jigéen taxaw ne la mënumaa nekk ak sa yaay ndax dafa naqari dara nga ne ko demal nga nekk ci ak sa yaay te bàyyi ma ak sama yaay. waaye takk jigéen indi ko sa kër nga am ak moom ñaari fan ak ñett mu ne la sa yaay dafa naqari dara mënumaa nekk ak moom wutal foo mu luyee nga daal di génn luye ko bàyyi sa yaay ci biir kër gi mu dem. yaay joo xam ne moo doon boot moo doon nàmpal ba bu ne laa sa yaay dafa naqari dara mënumaa nekk ak moom nee ko man gënoon na maa naqari dara te teewul mi ngi woon ak man bàyyiwu moo waaw yow bi ngay doon gone yaa ko gënoon a naqari dara foofu bi mu doonee mag te booba teewul bàyyiwu la kenn dafa la téel boppam. léegi lan moo tax jigéen na la sa yaay ji dafa naqari dara nga ne ko kon nañ wut fuñ nekk daal di koy bàyyi ci biir kër ga. mbokk yi gépp góor gu takk soxna te mënta ànd ak sa yaay bàyyi ko mu dem. mbokk yi yaay deesu ko sàggane yaay deesu ko caaxaane yaay deesu ko ginnaawal. mbokk yi mbaa xam ngeen ne yaay dong mooy koo xam ne bu ñëpp bàyyee doomam mu jàpp ko koo dégg ñu naan suñ doom ci dafa amal nit ñi njariñ waaye boo melut na nga war a mel sa yaay dong nga lay nangoo yaayoo ñëpp dañ lay bàyyi. doomi diw ji rek ngay dégg doomi diw ji ki nga xam ne nag boo baaxee ñëpp bokk koog yow waaye boo melut na nga war a melit moom dong moo lay nangoo yaayoo. yaay du gis jikkoy doomam yaay du gis ay bi doomam jëmm joojee nag amul kenn koo xam ne war ngaa ñëw takk ko indi ko te sa yaay la toppatoo ba nga mel ni nga war a mel kat parce que lu la làggalu la yar la teg la ci aw yoon jigéen ñëw ne la sa yaay ji dafa naqari deret mënumaa nekk ak moom nga daal ni kon naa ko luyee nañ luyee ci nga bàyyi sa yaay moom la ginnaaw te moo ne moom mu ngi tax nga bàyyi sa yaay de moom mi ngi toppatoo yaayam bis bu set mu dem ca kër càmmiñam xulóob ay soxnay càmmiñam ndax dañoo toppatoowul yaayam saa su ñëwee kër yaayam ne ko sa jabari càmmiñ yi toppatoowuñ ma dañ may def lii dañ may def laa day daal di xulóob ñoom jàppanteeg ñoom boo ko waxee mu ne dañoo fonk sama yaay. ki nga xam ne moom bëgg na yaayam boo ko fonkut yaayam mu attanu xulóob moom lan moo tax moom mu dala teqaleeg sa yaay. yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimiin.